salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Njàngat TV ñu ngi nuyoo bu baax di siyaara ak mbooleem àdduna bépp rek tey ji nag ñu dalal genn kilifa goo xam ne taalibeb Serigne Touba la bu war a waxtaane mbaaxuk Serigne Touba kon nag taalibey Serigne Touba yëpp wala àdduna bépp sax ndax yaakaar naa waxtaane mbaaxuk Serigne Touba moom dafa war ñëpp ñàkk koo def moom yaakaar naa ñàkk jom la ndax Serigne Touba moom lépp mooma sëñ Massamba mi nag li ñu ci gën a yéem ba la ñoo dugg rek mooy fi mu toll nii di xale ba noppi di gëstu sëriñ bi waaye di gëstu itam te mënoon a nekk ci leneen moo tax ñu di ko ci encouragé te di ko jaajëfal bu baax te xam ne xam-xam moom li mag ñiy wax poussé bu réer la gone dana ko far ndaw dana ko for te xam-xam itam ci sag ndaw nga ko mën a xame nañ bàyyi xel bu baax a baax itam ne dama toog kilifa gu tedd wax ne ndaw loo xam ne dafa amul xam-xam mi ngi mel ne ndab luñ ub ba noppi dara nekku ca waaye bu amee xam-xam ba noppi itam xam-xam ba sellut mi ngi mel ne ndab lu fees ba noppi xajam kon nag yooyu yëpp day jar a bàyyi xel sëñ Massamba mi nag kenn la ci ndawi sëriñ bi sëriñ Touba nag bi yàlla tànn loo yonent bi tànn sëñ Touba dafa tànn ca tànnee fi yonent boobu ñun ñi ñëpp ci lañ bokk sëñ Massamba mii ci la bokk kon sëñ Massamba tey dafa fas yéene waxtaane fii ci Njàngat TV mbaaxuk Seexul Xadim xam naa lu yaatoo yaatu lay doon sëñ Massamba bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ziar di nuyu ñi nga xam ne ñoom la fi fekk ñëpp muy ñu baax lool ndax wax dëgg yàlla ci yaatal gi ak defin wi tey nag ñu bëgg a dikk ci mbaaxuk borom Touba gi te ñun wax dëgg yàlla dañoo amul lu dul borom Touba yaakaaroon lu dul Serigne Touba Serigne Touba xaadaloxoon maxtaraloxoo nag amuñu lu dul ak mbaaxam li sëñ bi wax léegi ñàkk a waxtaanee ak mbaaxuk borom Touba ak ñàkk jom la ñàkk jom mënta paase borom Touba lim ñu defal ak mbaaxam gii ñu war ko waxtaanee di noppi baa ñuy tiit baa ñuy ragal lenn ci mbaaxuk borom Touba gi képp koo xam ne ndaw nga tey liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba moo xam ngay jàng xasida moo xam ngay waxtaanee mbaaxuk borom Touba gi bu la lenn découragé wuloo ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ndax Serigne Touba day fit wam amoon ba engagé ci alayhi salaatu wasalaam ñun war nañoo am fit woowu ba engagé ci moom ni mu engagé woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax Cheikhul Xadim day réew mii mu nekkoon di réewum Sénégal nga xam ni réew mu fonkoon aada la ak cosaan réew moo xam ni dañoo fonko aada fonk cosaan nga xam ni boobu ay buur ñoo fi nekk buur yi àdduna nga xam ni ku wax ñu am nu la def nga xam ni nit dalaa yor soxnaam mu dem ca teen ba na muy daawoo ne xoo buur ni kii na fanaan si te day boole ci lay ànd ak moom ñëw fanaan si nit bay toolam ba du àgg ci lu dul mu dundee ko pour yable ni nañ jël tool bu yépp indil ma ko te du ci mën dara nga xam ni dangay am sa kër ba dëkk buur ñëw ni kër gii dama ko bëgg a dëkkee nga génn kër googu Cheikhul Khadim ci yooyu jafe-jafe lañu fekk léegi nag moom bi mu ñëwee amul genn bëgg guddul yeesal sunna rasulullahi alayhi salaatu wasalaam gi fi rasulullahi bàyyi woon ak sofe ñu ñun jaam ñi ba tax mu ni sababu xaybati ya an allaha arada an anaala min hujaa wa an akunu saafian li xawmi wa an akunu xaadiman fii daw mu ni damaa ñëw diirub jamono
ngir ramb sama xeet te maa fi nekk xaadimu rasulullahi nga xam ni Cheikhul Xadim garaatub xaadimu rasulullahi moom képp a ko am moom dong nga ko am doo dégg kunni la mooy xaadimu rasulullahi xaadimu rasulullahi foo mën a dem ci àdduna boo bindee turu xaadimu rasulullahi buñ xëyee dañuy tàppe poste yi indil ko Sëriñ Muntaxa Mbakke mii ndax maama moo fi nekk xaadimu rasul doo dégg kenn kun woo ba ni ko diw xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ndax dañ ko koo jaay mu jënd ko mu daj ci ay coono daj ci ay mettit ba am garaatub xaadimu rasulullahi léegi moom bi mu ñëwee dafa amul genn bëgg nag guddul yeesal ba tax mu ni lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xora wa inni ahmadu dama ñëw ngir yeesal sunnat rasulullahi gim fi bàyyi woon ndax fekk nañuy fooye alquran ñi di fooye dina li Cheikh Moussa Kay wax ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambay mu ni kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore far di jaanillaahi mu ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may shafi'a kulli jiili may xaadim rasuli fi sodaani may ramu xarnu bi ani niraani kooku engagement total la jël bu ñuy wax engagement total Sëriñ Tuubaa ko jël ci xeet wi bi mu nekkee ci loolu nag daa dox jëm ca ndax booba sababu saaxir bi tubaab bi dafay nekk am doole lool daal ni diine dafay jóge ordre bi mooy da ngeen fay lempo te jamono jooju Cheikhul Xadim mi ngi commencé taalif téere yi lu ci mel ne taiya ak raiya ak miimiya ak nuuniya raiya xal bi lahu fi itaab bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nooru jarraaru miimiya alxalbu minni fi sal yawmi qad zalima min kulli raybin wa bi rahmani qad halima taiya mu ni Hamad Suleyma bi sarfi an masiyati kay maa taqooda zimaami li rasiyaati kër si son bi la ko taalifee commencé yar mag ñi nga xam ni commencé woote yoonu murit bi Mamor Anta Sali nelawee at ma ca topp la Sëriñ Tuubaa woote yoonu murit ni képp koo xam ne li ma bëgg moom nga bëgg toogal tey diglu sunu ndigal képp koo xam ne nag dangaa bëgg sam njàng doxal wëri keneen ku la jàngal Sëriñ Tuubaa déclaration bu leer la woote forcé wut yoon wi dama koy faral di wax ne Sëriñ Tuubaa forcé wut yoon wi Sëriñ Tuubaa ku nam mu dem ca yàlla la wax ku bëgg a àgg ca yàlla ku bëgg a sës ca yàlla ñëwal ñu dem kon kooku daa woote yoonu muridullaahi mooy ku nam mu dem ci yàlla di yoonu sori ëppal ak yeesal di yoonu digg doom kon Sëriñ Tuubaa woote wut parparloo woote wut tamit a tarixa mbàkk yi wala a tarixa mbuso bii Sëriñ Tuubaa dani ku nam mu dem ca yàlla ak rëkk ñëwal ñu dem dox dëgg yàlla nag xanaa ñun ñëpp kenn ku ne bëgg naa dem ci yàlla mais ku bëgg dem ci yàlla ñëwal nga ànd ak Sëriñ Tuubaa yoon wi muy demee yàlla Sëriñ Tuubaa ko yor nan ànd ak Sëriñ Tuubaa mu yóbbuñ ci yàlla dox dëgg yàlla ku nekk nag sañ naa am wasila te wasila ñu doon ko war a am ndax mënoo tëb tëb rek direct yow doomu aadama mi cëpp dem ci yàlla faa nga am koo xam ne moom ngay tegtaloo mu yóbbu la ci yàlla ndax ku la ëpp cër ci yàlla mën nga koo jox sa bopp mu yóbbu la ci yàlla Seexul Xadim sunu wasila la moom la ñu yaakaar moom la ñu gëm moom la ñu am bi mu wootee loolu nag ñii xaajaloo ñii dem toppi seenum njàng ñii ñëw ànd ak moom ci li mu woote léegi nag moom mu commencé yar di taalif xasida yi ama dasasin mu jaayante rasulullahi alayhi salaatu wasalaam daane bis ni ko tey man Seexul Xadim sama dund gii ci ñaar laa ko jeexalee sant yàlla ak liggéey rasulullahi yafdal lazi min humri xat baqiya fi sukrihi wa xidmati insa rabia sant muñ ak liggéey rek ca laa ne ba tax mu ne yaqoolu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumatuhu muhammadu kon kooku ab liggéeykatub rasulullahi la Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan
sëñ Tuubaa nekkul koo xam ni daa nekk fee di jaamu yàlla ba lijjantiku. sëñ Tuubaa daa am garaat bu mu jaayante loo xam ni ñëpp a dem des la sëñ Tuubaa dem jàll. man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada ku njot ni faa aw bay xaadimu mën nga faa jaar ma dajji sa njort sànni ndax ku dul man lott nga ci. ku dul man lott nga ci fi ma jaar ba doonu xaadimu rasulullahi nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kulli xadim man képp man dong la moom képp. bi mu wootee loolu jafe-jafe yi commencé ñëw ndax daa am ay natt yu ci tege ndax Cheikhul Xadim bi ko rasulullahi di feeñ fee Daaru Naar da ko indaale sëriñ bu ñëpp bu rëy ni ko Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ni ko ñetti weer a tee nga doon xutbu zaman yi fi jamono ñetti weer moo tee nga doon xutbu zaman yi fi jamono mu ni ko lu neex ta baax waaye bëgg naa lu ko ëpp mu ni ko Ahmadu man de dama laa bëgg loo bëgg mu ni ko ne ñàpp ci yow ku la tudd ma rasulullah ni ko loolu nag li ko daan maye mooy tur deret tafaat na mu ni ko loolu di laa bëgg ba mu jaayantee ci mënta ñàkk ñu tegal ko ay natt te Cheikhul Khadim garaatu xutbu zaman lañ ko indi loon te xutbu zaman du ay caaxaan xutbu zaman yëlif jamono la Sëñ Tuubaa ni bëgg naa la góob Sëñ Tuubaa bu demul woon ci géej gi da yëlif jamono bu demul woon ci géej gi jamono la yilif kon daa boole yilif jamono ba noppi dem ci géej gi kon Sëñ Tuubaa xëccoowut ay dëkk ki ay dongaa ki ay yilif jamono ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jugee ci géej gi sancaatut dëkk bi mu jugee ci géej gi seexalaatut moom Cheikhul Khadim bi mu jugee ci géej gi nekkul fii di sancaati dëkk ak yooyu dañuy géej gi dolli ko ma ci loolu dara àgg ci yàlla sës ci rek laa ci dellu ko kon koo xëccoowut ay dëkk bi ko rasulullahi waxee loolu ànd ak saabaam Sëñ Tuubaa jaayanteeg foofu rasulullahi sës ay oomam sësanteeg rasulullahi mu jaayante nag commencé sóobu ci xasida yi nga xam ni dafa am ñoo xam ne dana tëgg rasulullahi anas kaxab kaxzan Sëñ Tuubaa bi mu jugee daa amul genn bëgg gudul dab leen ci liggéeyee rasulullahi moo tax muy jaayante daan ni taribtu bi anni kayyisun bintibaa'ihi wa anni rayaan bi asfamiyaa'ihi tawali ilahi buxda sayri bi jaa'ihi wali baana xayru sayi baxda istidaa'ihi tawaytu taliixal xawmi waxtam tidaa'ihi wali xatxadal xaajaati bi rawdi wal basit daal di man kat jaayante naa yeewu naa ba ma xamee ni rasulullahi mooy mbir mi ma jël sama mbir ni ko pakk ci moom dir bu gàtt moom Sëñ Tuubaa de dir bu gàtt ma ni dan na anas te jamonoontewun dem ba mu yàgg mu ne lii xuttamaa sax saxaani dana sirtu xadimal Mustafa mislu anas boo demee ci rasulullahi man Cheikhul Khadim jiitu naa fa anas waaye ginnaaw mel naa ne anas waaye ginnaaw mel naa ne anas nag daa ko bëgg a jéggi moom Sëñ Tuubaa muy metti muy taw mu rëpp talaat ba mu yàgg mu ne barra anil xuddoosu min kul dalas waxe ndax xayral xalqi jaawasu anas boo demee ci rasulullahi man Cheikhul Khadim jiitu naa fa anas ci tagg rasulullahi moo tax mu ni mulkulan lil baaxil xadim jaxal la nii asnal xadim li man lahu fadlul yaddom wa zanna nii fi xidam mu ne jéggi naa képp koo xam ne yaa ngi tagg rasulullahi Sëñ Tuubaa neen jéggi na la bara anil xuddus min kullu danas wa inda xayral xalqi jaawasu moo tax mu ne raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi marqihi jaawasu kaxban wa xasana loolu leer na nañi Sëñ Tuubaa daa jéggi ñëpp képp kuy doomu aadama Sëñ Tuubaa jéggi na la képp kuy doomu aadama Sëñ Tuubaa jéggi na la jaawasu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas fala maa wasaltu ila rabbi naas axtaani nafxu naas wa kafaani durra naas kooku jéggi na doomu aadama yëpp ci la commencé ginnaaw bi mu jéggee ñoo ñëpp nag am loo xam danga ko tegal ci kanamam mu yooni géej gi nga xam ni mën cee ñàkk bañ a dem ngir liggéeyal ji rasulullahi waaye Cheikhul Khadim nee na nabiyul daa tabat li nafsu aawna wa anta bi matahi kasaliti jaddiru ña ngi may yóbbu ca géej gi waaye foofu day la ma fa tax a dem mooy jaamu sama yàlla dëgg na sama yàlla ji jaamu ko dëgg ne ma ko war a mën a jaamu moo tax ñu ma fay yóbbu ci la tubaab bi bindee déclaration bindub lettre Tuubaa Seex Ahmadu Bamba ngi day jéem a nangam dafay indi ay nangam indi ay donga ci la Sëñ Tuubaa yénnee Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru jox ko ab lettre âgé à 30 ans mu yóbbu lettre bi
maam Cerno bi mu àggee ci gouverneur ba koy jox lettre bi dañu ko du ma laalanteeg yow loxo du ma laalanteeg yow loxo palaat laa lay tàllal maam Cerno ni ko ki ma yónni loxo ak loxo la wax ki ma yónni loxo ak loxo la wax mais amee keroog maam Cerno dafa bañ ni loxo rek laa la koy joxee ñu tàllal ko boole ko ay soldaar ñu koy xëpp moo tax du tiit du rët du jaaxle monsieur Foucault Kalambeor moo baax la moom maam Cerno Ibrahima Dabal Daaru tomma dégg rasulullahi jaar na geneen wet ñëw ci Cheikhul Khadim ni ko Ahmadu mu ni ko Mbàkke mu ngi ko imsi wala tasa darar waajal ñëwal dem bu ragal lor mu ni xalaba bi muxtaari rabbi lil hida xablal suuri laa ulahi balada Sëñ Tuubaa ni xamijtu man yax si mu nii min a darar min kulli seytaanin wa jinn wa basar waaye ci biir baydu woo moo wax ca biir xas dëgg ma foofu baydu réeme mu ni yaa rabbi kulli wala taxujil nii dunya oxra tajaawas nii ci àjjuma jooju la Sëñ Tuubaa toog ak njaboot gi soxna Faat Jami taw fere yi waxtu gee jot Sëñ Tuubaa ni bërët daal ni saa borom nag dafa indi yan bopp ku ko mës di jàkk ci xejjam rombul ci say oom waaye man Ahmadu naa ni ko dankum ba ñëpp di ko seen moo tax Cheikh Moussa Ka ni yan ban yenoon xutbu ya ak labdaar ya te attan nañ ko Cheikh Bamba ko fabra waaye mu ni dëngañ di wéy te watul balaaya suratul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lanu bambay kaamil mbër yépp suq lanu bambay kaabal Cheikh Moussa Ka ba mu ko waxee pare daf ni ko sikki sàkk defal man sàkk fii saalika faru jari bi ko sikki sàkk rek demal rasulullah ni ko Ahmadu bu ragal lor bu ragal dara mu ni waajal leen ma ñu indil ko naaru góor wu tudd hawlullahi naaru góor wu tudd hawlullahi lan indi Sëñ Tuubaa teg ca mbalaanum sooy dëggal yi weex tal Sëñ Tuubaa jalaal ji ak jamaal ji dar ko Jibril ni cëpp ni ko Ahmadu yére yi daa tilim Ahmadu saabu bér la laaj ku mën a fete Sëñ Tuubaa ni indil leen ma fas mu jël loxoom mu tedd ba teg ko ci boppul sin Moustapha jël beneen loxoom teg ko ci boppul sin Fallu ni ko dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno ni gees borom daaru ni ko Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko Cerno rek na nga muñ Cerno rek na nga gore Cerno rek na nga am jom damay dem di wuti te mun maa fi dem ba ñëw war fasu naaru góor wa wu tedd waag loxoom yu tedd ya ni xaraj yow ma sabti saamina azar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xarajtu yow ma sabti saamina azar li xidmatil muxtaari afdalal basar ni ko Cerno njaboot gaa ngoog daal di war fa su naaru góor wi Sëñ Tuubaa ma de tëll jeewal damaa seen iblis muy xaweeku ni champion baa ngi leader baa ngi kii la gaa yi dese mbër maa ngi kii dong laa doon xaar ñëw ci Seexul Xadim Sëñ Tuubaa ni ko asbunallahu wa nixmal wakiil doxale naa yàlla sama diggante yow muy dellu ginnaaw ni xar muy dañ ne di wuti elan ne la riir na samay tànk tel ni dett ma ni si daqam nuuj mu ni wóoy ni ma teggil ñi taggoo tànk yu ma dugg yow mi yaa ci gën a sewle waaye yaa ci gën a dëgërle Sëñ Tuubaa ne aya zaminillahu hinda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yaawalli billahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayrihim xatqan bila tanaawuli naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa hinda jeewali nga xam ni Leclerc moo jiite arme bi ñoo ci Sëñ Tuubaa ni ko amoo ndigalul yendu amoo ndigalul fanaan Sëñ Tuubaa ni ko sama borom fii la ma jox ndigalul fanaan ay soldaar yu wër yori sox seen xonqaay ya Sëñ Tuubaa ak simple ga ak xaftaan ba tuuti lool ci seen biir ni wër ab deram julli ñaari rakka Leclerc ñëw ni ko amoo ndigalul yendu amoo ndigalul fanaan Sëñ Tuubaa ni ko sama borom fii la ma jox ndigalul fanaan saa borom fii la ma jox ndigalul fanaan Leclerc ñëw Sëñ Tuubaa jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim tifli ko ci kanam gi safara yu lekkoon ci Leclerc giim mu ne ko bu la neexee mën ngaa fanaan moo fëggal boppam nasaraan yi neen bismillah bismillah moo fëggal boppam nasaraan yi neen bismillah moo tax Sëñ Tuubaa ni law laa xaw fu bay xadunya bil axirati la xaatalahum ahlu badrin ayana Sëñ Tuubaa bu ma ragal woon taggu adduna wi ahlu badar ña fagaga Tuubaa bay ja jeewal waaye Sëñ Tuubaa ne bëgguma taggu adduna wi mu jóge foofu jaar Louga jaar Kokki dem Louga Cheikhul Khadim saxaar gi ñu ko dugal